bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yëpp rek ñu ngi leen di nuyu lislaam muy di wax ne rek yàlla na jàmmi yàlla nekk ci yéen ak yërmandeem tey ñu dellusiwaat rek ci suñu jotaayu fàttalante ak yéen ci ndigali suñu boroom yi subhaanahu wa taala ngir yi mën koo jëfe bàyyi xel tam ay tereem ngir mën koo moytandiku bu baax tey nag ñu ngi dikk ak yéen ci li nga xam ne moom mooy alquranul karim di téeréem bi nga xam ne moom la wax ne kitaabun ansalnaahu ilayka mubarakun li yadabbaru ayatihi wa li yatadakkara ulul albab nekk téere bu barkeel boo xam ne moo ko wàccee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye nee na nag ngir ñu di ko settantal di xam bu baax la cay ay ndigal di ko jëfe la cay ay tereem ñu di ko moytu la nga ca xam ne daf koo andi ngir di ñu waar ci ay mbir ñu mën caa waaroo lam ñuy xibaar ci lu romboon ci jamono ak lam ñuy wax ci lu ñuy dund ak lam ñuy nettali ci lu jëm ci suñu kanam lépp ñu mën cee am ay njàngat loolu tey moo ñu yóbbu ci dikk nag ngir tey def ay leeral ci alquranul karim insha allahu taala bëgg nañ cee def suñ kémtulaayal kàttan loo xam ne bépp jullit bu ci jot dana ko mën a jariñoo tafsir yi nag bari nañu lool xañ na it dana am yeneen tafsir yoo xam ne danañu leen di bàyyi xel di ci jël ay maana di ko indi ci suñ biiri kàddu waaye nag bi nga xam ne moom la ñu ëpp tiim mooy tafsir bi nga xam ne moom la ñuy wax taysirul karim arrahman fi tafsiri kalaamil mannaan الشيخ عبد الرحمن ابن الناصر السعدي moom moo ko def moom la ñuy faral di gën a tiim ci bu ñuy tafsir waaye du tee rek ñu jël ci yeneen i tafasir yi waaye nag lu mu ci mën a doon rek ñu xam ne ci ay cëslaay yu dëgër ci lañu ko teg yu bàyyi ko ci boroom xam-xam yi insha allahu taala ba tey ci tafsir bi ñuy wax ne li ciy suñu yéene mooy ki koy déglu ñu fexe ba ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem wàcce ko leeru alquran gi ci xelam ak xolam ba nga xam ne dana yëg ne suñu boroom subhanahu wa taala moom mooy wax ak moom ci di ko digal ak di ko tere dana yëgit ne suñu borom moom moo koy nettali ay mbir yoo xam ne yu amoon la te sax ngir mu mën caa waaroo dana yëg ne suñu borom moo koy xibaar lii mu toll tey te di ko dund di ko digtam di ko nettali loo xam ne ñëwagul lenn li di lu nekk ci kanam ci dundam te eggagun ca lenn li loo xam ne mbirum ëllëg yowmal qiyaam la kon insha allahu taala bëgg nañu ki koy déglu man ci jariñu njariñ loo xam ne daf koy jariñ ci xelam ak xolam ak ruuxam mu bañ a nekk rek loo xam ne dañ koy wax mu jaar ci nopp yi daal di jàll wala muy nuru loo xam ne dafay mel ne day xoromu bay nuru lu théâtre wala yu mel noonu yooyu yëpp dañ ko ci bëgg di moytu insha allah bëgguñu itam waxe ko noo xam ne doo ci gis sa bopp da ngay mel ne koo xam ne rek dañ lay nettali ñu fi jaaroon am nuñ meloon mu mel ne yow mbir mi taxoo koo jóg alquran bëgg nañ nga dégg ko noo xam ne day mel ne yow la suñ boroom di waxal nga xam ne wépp melow rafet suñ boroom di tagg ci biir alquran di wax ne am nañu ko meloon am na lu mu leen digoon da ngay gëm ne loola ma ngi la koy digal di la waxit ne boo melee noonu da nga am la nga xam ne ñooñu moom leen suñ boroom digoon te jox leen ko
wépp melo woo xam ne itam suñ borom mi ngi koy ŋàññi ci alquran di ko nettali di wax ne am nañu meloon noonu am na it lu mu leen tëkkoo woon nga yëgin ne sa borom mi ngi la ciy dànkaafu di la wax ne bul mel noonu ndax boo melee noonu da nga dajeeg la nga xam ne ñoom moom la ñu dajal nga xam ne da nga yëg ne sa borom kon yow lay waxal loolu tam lu am solo la ci kiy déglu mu jàppe noonu alquran dañ koy jàppe rek ay mbir yuñ koy nettali mu mel ne moom yoonam daf cee nekkul bëgg nañu itam ki koy déglu xam ne du tafsir boo xam ne itam dañuy topp rek saraay di dem ba yow mi déglu ngay fàtte sax ne ci tafsir ci lañu nekkoon ndax tafsir dafa bari ay fànn yoo xam ne téere tafsir yi ci lañuy jëm am na ñoo xam ne seen tafsir day màccaale lool ci feeñal balaaxatul quran di ca wax ba léeg-léeg mu màcc ci wet goo xam ne da ngay dem ba yow mi déglu sax nga jàpp ne nekkatoo ci téereb alquran bu ñuy tafsir waaye téereb xam-xam bu ñuy tëralu ci nga nekk am na ñoo xam ne dañuy topp ci seen tafsir wetu naxwu di ko ci leeralaale ba yow it boo ko toppee day mel ne nekkatoo ci tafsir waaye téeram naxwu lañ yor di la ko jàngal am ñoo xam ne itam dañ ciy topp wetu taarix di nettali histoire yi jàlloon man ca yàgg ba mel na yow miy déglu itam déglootoo alquran di ñuy tafsir waaye téereb taarix nga yor di ko liir kon yooyu yëpp dañ ko ci bàyyi xel incha allah bëgg ñu daal yaatal yu ëpp yi ëpp tekkiwul ne sax duñu yàgg fenn man ngeen a gis ñu toll ci dara yàgg ca lool waaye nag lépp lu ñu toll te taxaw ci yàgg ca di ko leeral rek yow miy déglu boo seetloo da nga xam ne foofu fu mat a taxaw la te lañ cay leeral tam lu mat a leeral la incha allahu taala te lu ñu yàgg-yàgg ci béréb ci aaya ngir di leeral itam ya ñuy indi ngir di ko leerale ba tey du génnaat alquran daanaka mën ngaa wax ne sax ñun niñ koy tafsiré tafsirul quran bil quran lay doon daanaka aayaat yi ci ëpp rek seen moroom yi aaya ñoom ñoo leen ni tekki wala ñu dikk di leen dëgëral di confirmer ne loolu noonu rek ni la demee kon incha allahu taala ñu ngi koy wa fàttali ci njëlbeen gi di wane noonu ni lañ ko bëgg a tërale ñaan yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem mu defal ñu ci tawfeex ba mu àgg te jullit ñëpp jariñoo ko jële ci ngëm gu yokk ci ñoom jële ci cawarte gifal yàlla te yàlla tax jële ci itam ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon ñu tàmbalee rek ci musulu ci seytaane sunu boroom subhanahu wa taala moo ñuy wax ci alquran di wax ne nañuy musulu ci moom egg na ci sax di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko na nga muslu ci man ngir ma musal la ci seytaane wa qul rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun moo tax booy xool kaamil bi doo ci fekk ñu bind ci a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim mboolem kaamil yi nga gis ñu di ko mool yëpp rek sooy xool bismillahi rahmaani rahim rek lay faral di tàmbalee loolu nag li ko waral mooy a'uuzu billahi min ashaytaan rajim moom bokkul ci alquran kon duñ ko ci mën a bind waaye teewul nag ñu bëgg jamono bu nekk rek booy jàng alquran nga di ko njëkk a wax ngir dàq seytaane mu sori sa xel sori sa xol ba la ngay jàng muy waxi suñ borom jooju mën a jeexital ci yow bu baax suñ borom wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa iza qara'ta alquran fasta'iz billah fu bare dem ci alquran boo seetlu da nga gis muy soññee ci muslu ci saytaane
wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. kon yooyu yëpp dafa tax ñu war a wax a'uuzu billahi min ash-shaytani rajim doon tëgg na sax doo ko fekk ñu bind ko ci njëlbeenu téere bi ndax seytaan dafa nekk ku mat a muslu ndax kàttan googu suñ boroom jox te kàttanam googu gépp mu jëme ko ci kaw doomu aadama yi ngir sànk leen ngir réeral leen ndax bi nga xamee ne suñ boroom subhanahu wa taala digaloon na ko mu sujjóotal aadama mu joxe woon ngànt daal di fettiir lu bañ ne ko a asjudu liman xalaqtu tiinan man daal defe nga damay jékki di sujjóot ci kii nga xam ne ci ban rek ci nga ko bind ne ko man duma def loolu ndax ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtuhu min tiin daal di gàntal gu mat sëkk ci kanamu suñ borom loolu yóbbi woon ko nag suñ borom daal di sippi darajaam wàccee ko toroxal ko génne ko malakutul ulya bépp ne ko fahbit minha fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj minha wax na ko faxruj minha ci beneen aaya ndax faxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka laanati ila yawmi ddin mu daal di nekk nag ci jafe-jafe loola nag yóbbi ko mu daal ñuy mere ñun ñëpp ñun doomu aadama yëpp daal di jëmmi meram moomu ci ñun ba taxaw ci kanamu suñu borom sax waat ci màggaayu yàlla ne dana def yitte ci sànq ñu ñun ñëpp ne ko fa bi izzatika la uxwiyannahum ajmain am na fu mu ko ne la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan ndax daf ne ko sa jaam bii nga xam ne moo tax nga tedd dil ma yëkkati ko ci sama kaw hada alladi karamta alayya la in axartani ila yawmi alqiyama la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan sa jaam bii nga xam ne moo tax nga def ma nii day soo ma fi bàyyee ma nekkandi fi day mboolem sëtam yëpp danaa fexe ba faagaagal leen ci ak réer mooy dinaa leen sànq ñoom ñëpp réeral leen te loolu ba mu ko waxee suñu boroom subhanahu wa taala la mu ci teg dafa mel ne moom yàlla ci boppam daf koo boyal ci kaw jaam ñi ndax dax ne ko izhab demal jaam ñaa ngi noonu fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaakum jazaan mawfura ku la topp ci ñoom day bu ëllëgee yaa ngi ñoom ma boole leen yóbbu sawara mooy seen fay ëllëg loolu nag di lu doy waar ndax taxaw na temm ci réeral ñu te suñ borom tam daf koo boyalaat ci kaw jaam ñi waaye la ci yàlla teg rek ca kanam tam mën a dal xel mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ndax war na ne ko ne sama jaam ñi ma tànn dëgg nag moom doo man ci ñoom dara te mooy ña nga xam ne def nañu yàlla muy seen borom gëm ko nangoo taxaw ci jëfi ndigal ak bàyyi tere suñ borom it dox seen diggante ak seytaane kon moo tax jamono bu nekk ñu war di góorgóorlu ci mucc ci ay pexeem la ci jiitu nag mooy ñaan yàlla muy wax yàlla ngir mu musul ci moom waaye la ca topp tam mooy taqoo turu yàlla ngir jamono bu nekk mën ñoo sori noonu ko Cheikh Ahmadou Bamba di waxe rek ne koso bi nga mën a tëj seytaane ba mu sori la mooy zikrullah wa zijnu seytaanin bila xilaafi zikrul illahi ilmaanihi ilmuafi wax na dëgg moo tax ñuy tàmbalee wax ji ci musulu ci seytaane ngir mu sori suñu xel sori suñu xol ba li ñuy def ñu mën ci yëg suñu boroom subhanahu wa taala kon loolu moo tax ñu tàmbalee ko ci a'uzu billahi min ashaytan arrajim nga xam ne kon yëmul sax ci tàmbali rek ci bopp téere bi waaye saa boo jëloon ab jukki sax war a jàng alquran bëgg nañu rek nga musluwaat ci seytaane ngir la ngay def seytaane bañ caa am aw yoon boo seetloo itam da nga gis ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñuy wax ci Masaalikul Jinaan moom it solo soo xam ne musulu ci seytaane am na ko ndax di ñu wax ne seytaane moom yàlla rek moo la mën a musul ci moom waaye saa bu la bàyyeeg seytaane rek seytaane dana la def lu ñaaw di wax ne fa amar rajimu fa nauzu birrahim minhu min kulli muxaalifin mulim li annahu muxaaribun fi kulli xiin wala yusaalihu wala huwa yalin wax na dëgg nee na seytaane moom day ku ñu war a musul ci moom ak képp ku wuuteeg dëgg mooy koo xam ne ndawal seytaane la mooy musul ci seytaane ak lépp lu bootu ci moom
ndax nee na seytaane moom day koo xam ne jamono bu nekk day bëri ak yow di xeex ak yow te du nangu mukk ngeen jàmmoo kenn ku ne dem toog nga xam ne wa kullama yasartuhu sariha qaama ilayka bil asa saria nee na saa boo demoon ba ndërmel ko mel ne ko daaneel sax boo geesoo rek fekkaat ko ci sa ginnaaw mu jóg toppaat ci yow ndax wala lahu shuxlun si wal muharaba li kulli abidin bila mujhanaba wax na dëgg nee na amul jenn yitte ju dul xeex ak doomu aadama te du deltu ginnaaw mukk kon ku mel noonu faaw nee na ñu musulu ci yàlla ngir mu musal ñu ci moom foofa leeral na fa sax wax ne seytaan dafa mel ni benn xaj boo xam ne suñ borom moo ko xiirtal ci yow daal di wane nag ngay xeex ak xaj bi nag wax ak borom xaj bi mu toogloo ko mooy gën a yomb te loolu mooy musulu ci yàlla ngir mu musal la ci seytaane su ko defee nag kon li ci topp mooy ñu leeral tam lan mooy a'uzu billahi min asheytaan arrajim nga xam ne mooy nga wax ne rek ni a'uzu maa ngi muslu mooy maa ngi làqu billahi ci yàlla ngir mu musal ma min asheytaani ci seytaane arrajimi ki dikun jëm mooy ki ñu dàq ci yërmande yàlla da nga wax ne man maa ngi muslu ci yàlla ngir mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne suñ borom daf koo génnee ci yërmandeem baatub cheytaan mi ngi jóge ci baatub chatana bii firi sori na sori mooy koo xam ne sori na lool yërmande yàlla sori na lool ngërëmal yàlla ngir musali ci yàlla nag ngir mu musal la ci moom kon loolu moo tax ñu ubbee ko ak doonte gisoo ko yow ci kaamil bi nga tiim ñu bind ko su ko defee li ci topp kon mooy bismillahi arrahmani arrahim